innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin dellu ñu wax ci alquran ne yatta ngi nii na ngeen ko jàpp xudil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin mu yetti yëf muy del jéggale ca ba nga mënee fayu di jëlale tey digle lu baax te bañ a am yitte bañ a faale koo xam ne amul manto amul palto bokk yett yooyu nag ku ci dog mbubb ak kaala ak mbaxan waaj na waajtaay woow fu mu dem fu mu wàlli daan mooy jikko ju rafet jikko ju rafet nag ca baawoon ku ko masaan am day bari ñu ko bëgg lool waaye mbaadu safan ba daa am léegi moo ne ku masaan am jikko ju rafet ay noonam day néew lool walla boo ku ko noonu da koy nëbb mbaadu loola day bëgg a dem bokk yi ñuy siiwal di ko gën a jox paal nit ñi di ci gën a bëgge ka ñuy bëgg mooy safaanub jikko ju rafet daanaka yàlla ñu ci Yàlla musal waaye kii gën a néew ñuy wane seenu noonu ko mooy koo xam ne kii day dox ci lu dul jikko ju rafet yàlla ñu ci Yàlla musal waaye ca bawoon day ku masaan am jikko ju rafet te mooy yett yooyu di jéggal nit ki ca ba nga mënee fayu di digle lu baax rek koo xam ak ku xamut keneen sama yoon bañ a ne sa moom ku ko masaan def day bari ñu ko bëgg lool ñii ay noonam it danañ ko nëbb lu ñu man waaye nag téewul ku ca ab noppam dal na ko jël te xam ne ña koy bañ luñ ko bañ bañ du ko bañ dara bokk yi jikko ju rafet kum ne ci moom léppam day yomb li jafe ñépp da ko yomb waaye xol yi nga xam ne kuñ gis bañ ko ci lu dul dara su tëyee bàyyi xol yooyu dañuy mujj nooy ner wala nooy nepp moom sax day mujj lu mu wax muy njariñ ndax du yéene kenn ab safaan du wax di fayu du wax di leble ba ya ca topp ca moo tax la ko tënk daal mooy jikko ju rafet moo boole yiwu adduna ak wu àllaaxira yiwu adduna bi ñu baax ñi danañ ko bëgg donte ñu baax ñi saa su nekk duñ doon nag ñu gën a bari joxe nañ ci misaal ay yoon am na benn jënn jëmm joo xam ne fii la doon yëngoo ci réew mi da doon politique da doon def campagne électorale ci biir campagne bi mu tukki ci tukki bu xaw a am ay fan ñëw ne gaayam fi bàyyi woon da ngeen xam ñu ne ko réew mi de mokk na ndax ñun baax ñëpp ñu lañ àndal mu ne kon mënu leen a gañe ndax ñu baax ñi gënuñoo bari ci réew waaye la ñuy néew néew nag rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi am na lim bu néew boo xam ne fuñ joxañ fala waaye am na lim bu bare boo xam ne lu ñu bare fañ joxoñ mën na faa bañ a doon ndax bare ga amu ci solo saa su ñu joxe ci misaal ci ne kilo or lu nit néew doole boo ko joxee mën na la ko yóbbul fa nga ko yóbbuloo ca ci ay yoxoom la koy ŋàbb waaye boo koy kilo or ñaata lay jënd ci wëttéen ak njëgam ci wëttéen bari na cëf ko yoo xam ne mënuñ koo sëf ndax bari danañ dem demaat kon lu bari amul solo ñi ci yàlla xéewal tuuti nañ ca jàpp yu néew yooyee la muy néew moo ëpp fuuf fa yàlla gën fa diis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ëllëgee moom dana doon boroom kër gu yaatu gu kawe mooy
melokaan wa ci rafetaay ak neexaay ca aljanna day dem daay nee na nag ku bëgg mu doon sa borom kër maanaam mu doon ñemi yilif ca kër ga nga bokk ca ñemi yilif ca kër googee buy ndéego woola buy añ woola buy reer woola na nga fexe ba rafetal sa jikko daan ne ñi ko bëgg bari nañ ñi koy wax bari nañ rawatina sunu jamono waaye ñi ko ca gënal di ko gën a jege ëllëg yawmal qiyaama mooy ña ca gën a rafet ay jikko ana zaimu baytin fi a'la aljanna liman xassana xulqahu wa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinakum axlaqa daan na ñi gën ci nit ñi daal mooy ñi gën a rafet jikko dellu wax ne amut lenn luy diisal balaas ba nit di peesee jëfam yu baax ëllëg ba tax koy dem aljanna ëllëg la koy gën a diisal mooy jikko yu rafet mooy jëflanteem ba ci nit ñi ci pas-pasam ci waxam ak ci jëfam yàlla nañu ci yàlla boole nee na nit ki jikkoom ju rafet mën na cay amee daraja ju féete kaw fuuf dundam gépp da ko def xiyaamul layl bëccëg yooyu yëpp da koo woor bu fekkee ma nga doon woor farata ya di julli farata ya waaye yem coobarewul boppam di ko def su amee jikko ju rafet mën na caa am lu kawe koo xam ne ak dundam gépp da koo def xiyaamul layli woor bëccëg kon bokk yi jikko ju rafet mooy lépp ne it aljanna la muy jafee dem lépp am na bunt bu gàtt bu ca jëm nga xam ne ñi dañuy wëri di jaar ne ñee wëri jaar ne waaye ku ca bëgg a dem yoonu gàtt na am taqwallaa rek teg tànkam fa ko yàlla teg lu ba noppi defar jikkoom ba mu rafet ne nag ku am jikko ju rafet nii muy nooyee ci xoli nit ñépp mën koo dékku nga xam ne sax bu ñu ko tuddee xol yépp dal xel yi dal xol yi sedd nee na loolu lu ko way gën a def gën a sori sawara yal nañu ci yàlla dimbali jikko ju rafet nag bokk na ca kooku siqal mu xam ne xam nga li ngeen siq moo xam mu ci bokk ak lu ngeen mën a bokk ak bokk nag weesu na diwa ma jur diwa ko jur ak bokk lu bare la waaye ba ci gënal yàlla mooy bokk pas-pas innamal mu'minuuna ixwa ba ca topp mooy rafet jikko waaye ba ca topp mooy jikko jooju li muy rafet rafet ña dëkk ak yow nañ ko jëkk a seetlu ci yow bul lor dëkkandoo ci wax ci jëf ci xool walla ci jëflante bu mu ko xam dal ne nag jokk ak bokk jikko ji rafet ak rafetal jëm ci sa dëkkandoo loolu day dundal ab dëkk day guddal aw fan am na ku ñuy wax Ibnul Mubarak dañu ko ne tënk ñu jikko ju rafet ci benn baat ñu mën koo xam mu ne mooy bañ a mer rek bàyyi mer tàggook mer ba faw moo tax suñu borom ne ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk fa ko yàlla teglu yore jikko ju rafet noonu ko yonent bi waxee ne day doon borom kër goo xam ne gi ëllëg kër gu kawe lay doon ca aljanna ci rafetaay akub neexaay mënu suñu borom wax ci alquran ne lakin alladina ittaqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al anhar wa'da allahi la yuxlifu allahu al mi'ad kon ku bëgg a am jikko ju rafet ba ëllëg si biir muy bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndéego ak di añakareel ca aljanna day fexe ba di jéggale ca bam mënee fay di dégle lu baax te yam ca te wan gannaaw képp koo xam ne safaan booba ca lay dox
boole kook nag di ñaan yàlla saxal ko ca ndax seytaane miñ ko siqal muy xëcc jëme ca wet gee te yàlla wet gee gënal ko ku ñu wax Sëriñ Malick Basin si nee na Sëriñ Tuubaa nee na seytaane ci bër lay nekk bër mooy congé wala vacances waaye saa bu nit jógee jëm ci lu baax mu weddi mu dem tàmbali waata liggéey dana ko tayalloo ñii li ñuy wax kenn mënu ko mënta ne danga ñàkk fulla di jéggale nag te ba nga mënee fayu tekki wut ne yàcc doon nooy neex goo xam ne ku jóg maab la jàll déedéet waaye lay tax kenn du ko sañal la koy sange mooy bu ñu demee ba xam ne li muy def lu baax rek la ci jublu jikko ju baax la yor rek da nga xam ne mën naa fayu waaye daa mënta fayu day jéggale rek day jëfe lii alxuraan wax jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku leen boole yaa ngi ci dox ci jikko ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ba tàyyi te moom yàlla ne war na ko toppatuñ la dara doonte ñun ñi lay soñ ab yonent moom mbokk yi nañ xam ne waajtaay woo ko suñu borom waajal xel ma def lu dul ndigalul suñu borom mënu caa nekk day dem bay tontu xeli nit ñi sax buñ naree bàkkaaru jaare ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na nit mu taxaw ci lëndëm ci ginnaaw ab miir bu doon suñu jamono miir boo xam ne weer bi moo tàppe ci miir bi mu def lu mel ni kar kii takk ndeer weer bi moo làq nit ki ci miir bi xam nga ku fa jaar te neexuti gët du gis ki ne ci ron ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb fa ànd ak sayyidatu Aïcha daa dem ba romb ko gis na waa ji xamut waa ji gis waa ji di ko nëbbutu mu wàññee ko ne ko haadihi Aïcha mu ne ko yow koy yaa Rasulullah xam naa ne nangam ak nangam mu ne waa dama la koy xamal ndax attan naa dem ne ki leen di waar fii guddeeg bëccëg kat ndekete yoo waaye moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci matam mu wàññeeku ne ko haadihi ya Aïcha kii ma àndal Aïcha la xanaa ànd ak Aïcha du ma ca wax dara mu ne ko déedéet donte keneen lay du ma ca wax dara sallallahu alayhi wasallam daana ñaan nag naan yàlla nag ma wan fa jikko rafete rawatina fa mu gën a rafete boo ma ko tegtalee ba ma jëm fa it yàlla na nga ma fa nargan ba bu ma fa jógeeti ndax yow dong yaa ma fa mën a nargan ba duutuma fa jóge allahumma hdini li ahsani al axlaaqi laa yahdi li ahsaniha illa ant waaye yàlla na nga musal ci bu ma ca nekkoon jële ma fa xëcc ma ne ma ñodeet ki ñuy ñoddi du xool fa muy jaar ndax ka ko ñodde ko ëpp doole da ko ne na nga ma ñoddi diri ma ba ma sori lu dul jikko ju rafet ndax yow dong yaa fa mën a jële nit te du fa delluwaat wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant ne ko yàlla nii nga ma def nii nga def sama bind bi ba ku may xool du bëgg a xef du bëgg a bàyyi am na ñu koy xool bay yuut te duñ ko tey am ñu koy xool ba seen rongoñ ji génn te duñ ko tey am ñoo xam ne dañ koy xool bay ñandu la newoon ci tàggoog ñoom te yëguñu ko mu ne ko ñii ngi def sama bind bi nag mu yonent bi mooy wax waxumu man du man yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam nam ko defal bind ma ba ku koy xool doo bàyyi nee na ko yàlla na nga ko def sama jikko ji ba ku jaxasoo ak man dama bëgg a bàyyi allahumma kama xassanta xalqi fa xassin xulqi allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha kon boog yàlla na nu yàlla dimbali bañ xam fa jikko ju rafet nekk ñu dem fa te yàlla jàppalal lu ñu dox jëm ca te buñ demee ba teg ca loxo yi teg ca bët yàlla bu ñu fa jógeeti
yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin